gars yi photo bi dañ ma koo envoyé ñu ne ma pour ma def ci vidéo quoi wax ak ministre bi monsieur le ministre Abdourahmane Diouf da ngaa dem université ñu tegal la lekk gu baax lekk gu neex waaye étudiants yi nee nañu nga xam ne daal ba ngay ñëw université gars yi dañ laa waajal toggal la lu baax defar université ba mu rafet nga ñëw gis lépp gongo nee nañ demewul noonu de yow lañ dóome loolu te yow yaakaar naa ne loolu warulaa mën a jaaxal sax ndax jàpp naa ne yaakaar naa war ngeen a jaar ci université Sénégal yi yéen tam ngeen fa jógee léegi yàggut dund ga baaxul demul bay baax imaginer rek nga def benn kii rek nga bett leen nga bett waa université nga jékki-jékki rek cëppeelu fa saa nga avertir wala dara ñu pour ñu waajal la da nga fa fekk lekk goo xamante ne nii da nga naan lii naka la ko nit di lekke étudiants yi nee nañu la ñu lekk dara baaxu ci buñ noosee rek yéen a fa ñëw buñ lekkee lekk gu set lekk gu silwise lekk gu baax yéen a fa ñëw bu dul loolu comme ay mala lañ leen di traité restauration université ak ñi toppatoo ñi nekk université ñoo gën a faux sur terre jàppewuñu université ña fa nekk jàppewuñu leen ay nit ay mala lañ leen def buñ nee nag ministre bi war naa ñëw wala nangam sangam ñu jël université fomp ko ba mu set defar lekk yu baax tegal leen ko ñu dund gu neex loolu nag ak suñu nguur gii daa war a dakk Abdourahmane Diouf yóbbante la woon bu étudiants yi yóbbante woon nee nañu nga bett leen nga jékki-jékki cëppeelu fa nga xool liñ leen di jox ñu di ko lekk loolu la lañ la wanoon keroog artificiel la théâtre la amut du dëgg du vrai vie